dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci chaîne bii di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar Info 228 TV Sénégal gannaaw loolu dañu koy dooreek mbégte ak bànneex ci Sénégal yi depuis tey jii daal am nañ mbégte ak bànneex ak teeru ak tatagal ki nga xam ne mooy Fallou Fall gannaaw ba ñu ko tëjee lu toll ci ay at moom nag kii mi di Fallou Fall daal di nañ koy libéré ni ki tey jii maanaam gis foofu rek ne suñu borom daal di na koy darajaal daal di na koy yëkkati ndax mbooloo mu takku ñu génn di teeru kookee jëmm jooji di Fallou Fall ngir seenu gu bëgg ci moom ngir seenu sopp ci moom moomee di Fallou Fall police moo ko jël si woon këram ngir dañu ko jiyoon viol waaye moomee di Fallou Fall amaan na beneen daraja ngir police moo ko delloo si waat këram ngir mbooloo mu takku moo xam ne ñoo ngi booloo ngir bëgg rek Fallou Fall daal di koy teeru daal di koy tatagal maanaam ko ñam ñëpp génnoon ngir teeru jëmu joojee moom gi nga xam ne dañu ko tooñoonu daal di koy tëcc ay ati ngir rek viol boo xam ne dañu ko taxaloon dañu waxoon ne dafa violé rakam mu nekk lu doy waar gannaaw ni ki tey jii daal lépp lu métti woon Sénégalais yi daal dina leen neex tey jii daal gis nañu Sénégalais yu bari am nañ mbégte ak kontante ni ki tey jii jënd nañ ak seenu mbégte ak seenu mbooloo di teeru ki nga xam ne mooy Fallou Fall mbokki Info 228 TV Sénégal.